Wow guys, lekat kemer kilo magraw atto xam nga ni so joge Dakar ba fi ñu di def repérage di xol scène bi ak lieu bi kon jaral na ma spectacle bi ñu bëgg am fi ak fanay ak ba do ko ak équipe bi lu kenn mësul gis da do metti inshallah lekat gaay na gaay téla réserver seen billet inshallah téla ñew ñu xoyé ko rek ñu def ko doom def lo xamne kéwé mel musko bi bi wis dess bare fi wa mé na gay na gay na gay gaw rek wa ñu def ci fer wa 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 inshallah le kat atimbe